toujours suñu ma laajoon luy taalib dafa am jëmm yoo xam ne ñoom laay xam rek teg leen ci plateau Cheikh Abdoulaye Wilane ci la bokk jàngale ne kan mooy taalib Cheikh Baye Wade mu ngi dund yal na yàlla yokk fanam jàngale na kan mooy taalib Cheikh Baye Wade daf ne keroog bu jàngee ci lax dari ñu ne du dagan ci jullit mu ne alkaamil bi di jàpp keroog ba tey sëñ Aliou si dina la xëy nee na mos na nuyu sëñ Aliou te yorewul njàpp ndax xam nañ sëñ Aliou kaamil booba xam nga ne dana jëf ñu sëriñam kon nee naa la bàyyi kaamil sëñ Aliou si jàng xaj koo bi sëñ Ousmane Ndiaye jàng xaj suuf bi kaamil bi jeex Cheikh Abdoulaye Wilane bokk ci ñi sara kaamil bi jëmm la joo xam ne bokki taalibe yi waxuma sax xusuusiyee bi te ku amoon cër danaa ci nettali ñetti tomb rek yu gaaw ndax temps bi njëkk mooy dama mës a dégg ci Cheikh Hassan Dem benn suba teelu alxames mu ne waliyu su àggee ci kamaal su taalibeem ñëwee di ko ziyaare fekk mu xat bu mu buuxante mu ne sufiyanke du buuxante ndax kim soxla du jëmm ji maqaama bi la soxla tey ajjuma yi tey jii jërët buuxante foo dem mën ngaa jot sa wàll ci ajjuma ji mën a ñëwal ci moom nga waxal moom sa làmminu xol mu déggee ci làmminu noppam man lii natt naa ko ci Cheikh Abdoulaye Wilane mu dëgg mooy kañ dafa ñëw Dakar ci yoonu mu njëkk yi mu doon daree kër Alaaji Moustapha Ka bi mu ñëwee di dem kër Cheikh Tidiane Kouta ma bokk ci yàlla teralee keroog ñu dugg ci oto bi ànd ak moom biñ demee ñuy wax wala mu koy wax ay pakk na pakk yi de mi ngi nii pakk yaa ngi nii ma bëgg ci te mi ngi waxtaan bugguma ko dagg sama xel daj la ma Cheikh Hassan Dem waxoon ma ne Cheikh Abdoulaye Wilane man gëm naa ne kaamil na pakk yi bëgg naa ci yàlla mooy sama seede dama daaneel mun ma Oustaz Aliou Ndaw moo yu ko bëggoo ci pakk yi ma ne ko aake mën a dëkkal bi ma dëkkee mu jàng benn bay wax naa ko ci kanamam yaakaar naa mbokki taalibe yi nekk Dakar yàgg nañu dégg li ma wax naa ko ci kanamam ay yoon mu jàng benn bayt Malik Umu Diyaara la jàng moo tax dama daa wax gars yi ci Ndakaaru ma ne man Dakar ba ma fa am benn kër ba ma fa am ñaari kër alhamdulilah rabbil alamin lum néew maa ngi fay compter juróomi kër yoo xam ne maa ko moom kon ñaanam ngi ñëw na te waxuma moom sama làmmiñ mais làmmiñ xol laa waxee ma xam ne kii kaamil la muy benn Cheikh Abdoulaye Wilane yunti yàlla Yuusuf keroog ba mu gëjee ci bàyyam ci tënk jël mbalaan ma jox ay mbokkam ne jox leen sama bàyyi biñ déparé bàyyam daf ne indi la ajidu riiha Yuusufa may xëy Cheikh Abdoulaye Wilane àggoon na ci maqaama boobu dana dafa jógee Kaffrine jëm ci gàmmu Dakar Papa Ndaw Baye Niass man ca mbooloo Cheikh Abdoulaye Wilane départ di ñëw bi ñemee ba jege si fekk ñi ngi jëndoon ay kareem di ko macc ndax tàngoor bi am ku wax ca mbokku taalibe yi na leen sëriñ baa may xëy ku gaaw sa kareem bi ngay macc da nga ko sànni ndax sëriñ baa may xëy ñaari minute amuñ ko ñu seen borom kaala bi kon benn inni la ajidu riiha Yuusufa law la antu fanni duuni ci mag ñi la bokkoon sëriñ bi ñëw na Dakar benn ngénte li ma leen wax yépp nag man dama ko fekkee ñëw na Dakar benn ngénte ci benn kër mbokku taalibe biñ toogee mu fuuf bakkanam mi mu ne am na xet gu may xeeñ ci këri saalixuuna yi am na kër yoo xam ne ci këri wali yi su fa duggee am na benn xet bu may xeeñ xet gi fekk na ma fi ci kër gi mu wax borom kër ga na ko xet ak saalixuuna yi sa kër yàlla na dëkk yàlla bu mu fi génnati kon da doon xeeñ moom waaye tamit da doon xeeñtu kaana mukaashifan radiyallahu anhu bokk na ci li ko yàlla dimbalee nee naa na sëñ Aliou Cissé sëñ Ousmane Ndiaye dañoo jàng kaamil kaamil jeex mais Cheikh Abdoulaye Wilane képp ku déglu dara soo képp ku koy déglu doo fakk salu ci pay bi benn naar dafa tagg benn sëriñam danaa ko abal Cheikh Abdoulaye Wilane te su ma ko solee dana ko jot nee na sëriñam
amaluhu durusun wa kalimatuhu rumuzun wa xutuutuhu kunuzun loolu fay Cheikh Abdoulaye Wilane ku mën a yar la yar bu jéggi dayo bés bi ma mayee soxna maam Astou Diaw yaay soxna doom la ci yaa ami bàyyi sëriñ bi oote fa man ko ma jox la maam Astou man ma déedéet jox ma aawo bi déglu darsu taqdimul maratib bi jox ma aawo bi ba pare aawo bi du doomam du kum yar amaana xamu ko mais man lay jàngal keroog laa commencé ba léegi lépp lu may def ca kër ga aaw balaa jiital jàngal na ma ko te gaañu ma kon kaana waliyan murshida nit ku mën a yaare waaye li ma yéem ci moom bokk na ca mooy teggiin yàlla may doon ëdëb xam nga bàyyi mu ne nëx mënta ñàkk liñ bañ mooy nëx mën naa am mais yow nga nëx lañ bañ bàyyi dafa ne bi muy ñaan ci rabbal ibaad yi daf ne zaal takadduri man pied bi dana ma sànni poussière mais du ma fënd bàyyi mu ne poussière bu mënta ñàkk ca jawaay la saa yi neen al aafiyatu hiya rida bil qadri wala budda min al kadari bàyyi mu ne poussière bu mënta ñàkk mais pënd la ñuy bañ ci aarif bi Cheikh Abdoulaye Wilane poussière daana ko ak mais mës sa pënd mës sa pënd moom ngay sànni ay taraak moom ngay lor mu lay jëriñ damay samandaay suuf béykat yi xam nañ ko damay xotti aw yaramam ba mu def góom nga jël gerte dénk ko mu delloo la ko ci melokaan woo xam ne moo gën ba nga ko joxoon suuf da nga koy xar gaañ ko dénk ko mu gardeel la Cheikh Abdoulaye da ngay wax ci moom wax ju ñaaw mu jariñ la radiyallahu anhu kon nit la woon koo xam ne fa may tëjee lim liggéeyal yàlla ci xam-xam ci yar ndeyjooram bi bu daa ñëw gàmm ak Dakar xam naa ñoo xam ne luñ am ci ay bor kenn lañ koy fay ndeyjooram bi gaaw na làmmiñam bi barkeel na jéegoom yi barkeel na bëtam bi sori na xaataram bi ñor na bés dañoo téléphonante mu pare ma ne ko sëriñ bi yal na yàlla fay la sa coono man ma déedéet bu ma ñaanalee noonu bu ma ñaanelee noonu ñaan ma yal na ma yàlla fay ci ngëneelam sama xel daj la bàyyi waxoon bàyyi na ne yàlla maa ngi lay jullil maa ngi lay ooral maa ngi dem nga dëkk ngir yow bu ma ci sukkandiku sa yërmande sa ngëneel ci lay sukkandiku sëriñ bi na ma bul ma ñaanal yàlla fay ma sama jëf uuruma sama jëf ñaanal ma yàlla mu fay ma ci ngëneelam ak ci yërmandeem mbokki taalibe yi kuy ut sëriñ royteef baa ngi nii sëriñ bi jooylewul jumaa yi jooylewul daara yi sëriñ bi jirim yi fonk nañ seeni rongañ sëriñ bi la Seydi Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ci moom bëri na ay lusuus yu nekk ay xusuus ku mën a jàngale la fa may tëjee mooy damay wax xale yi ci daara ji mën na leen guddi boo yoree sa course di jàng alquran maa ngay naafi la déglul Cheikh Abdoulaye Wilane soo xëyee bëccëg bëgg a jaaxasoo nit ñi déglul Oustaz Braham Diop loolu mooy lan sëriñ bi soo bëggee reñaan rek dem ci yàlla xol bu sedd sànni àdduna rek teg ko sa wet tee sa kurus lépp lu la jaaxaloon dana la ko peresal ci tàng-tàng bi moo tax mu ne guddi ku bëgg a dem dee ko déglu moom dalay tàqale ak insaaniyet sëriñ bi dafay tàqale nit ak ndoomu aadama Oustaz Braham Diop dalay sololaat sa ndoomu aadama gi moo tax mu ne bëccëg déglu Oustaz Braham Diop guddi déglu Cheikh Abdoulaye Wilane asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah sëñ bi ñu kontaan bu baax gis ngeen xalaat yi ñu wax léegi ne dañoo bëgg ziyaar bi heure bu jot tey ñu tànn kenn ci muqaddami sëriñ bi mu waxtaan